الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لين زيارة باح دين بال حق تدين بال دي ñaan sunu borom boole ñu baal wala ñu defal ñu tawfiq ak taysir kon ñu ñëwaat ci ibnu ashir mu tollon ci jàngale al hajj muy aj makka mu indiloon la farata yi indil la it li ñuy wax warteef yi moom mu tudde woon ko ay ponk mooy farata yi mu tudde woon ko ay ponk bu dee warteef yi moom mu tudde woon ko alwaajibaat loolu limoon na ko ba mu jeex dafay commencé nag tey incha allah ci nag ki nga xam ne nee na bëgg naa aj nag moom nan lay fexe ba toftale ak ajam defe ko defin wu wér moom lay tàmbali tey naan wa in turid neem danga bëgg tartiba hajjika toftale sak aj ismaan na nga dégg bayaanuhu ak leeralam wastajmaa te nga sàkkoo dajale wastajmiha te nga sàkkoo dajale azihna xel ma min ko tukkee ci yow nee na bu dee ne danga bëgg a toftale sak aj def ko defin wu jaar yoon kon nee na da nga teewlu sam xel te it jox ma sam nopp muy déglu bu baax a baax moom nag dana ko indi ci indin woo xam ne indin wu yéeme la waa ji ndax leer nañ fam tàmbalee lay tàmbalee ba fam yem waaw gaayal daal mën nga ne bu dee Sénégal nga jóge ba nga déparé Sénégal ba ngay ñibbisiwaat noonu la ko defee in jikta neem dikk nga raabixan fa ñu wax raabix tanazaf na nga set waxtasil te nga sangu ka waajibin min ni ki aji war mooy sanguma comme sangum aji war waye tasil te dana jokk bis suru'i ca tàmbali ga li njëkk mooy nee na boo demee di aj Makka ba tolloog fi ñu wax Rabi' ñu ngi jégalu mu ne boo dikkee bërëb bi ñu wax Rabi' nee na bu boobaa na nga jéem a seetal saw yaram nag ci WhatsApp naq waa di jéem ko sa kawari naanu say naanu muy sa mustaas léegi say we waaw jéem a seetal saw yaram boo defee nga daal di sangul comme sa gaayal farata mooy tax mu naan ko waajibin comme sangu cangaayal farata moom ngay sangu waaw nee na cangaay loolu it day jokk ca armal ga mooy wayet tasil dana jokk bi soroy ca tàmbali ga mooy armal ga rek waaw armal gi nag mooy yéene ji rek kon ba bi nga yëg see raabix rek foofa ngay defe yooyu seetal saw yaram ci wat lépp lu ñu war a wat wàññi lu ñu war a wàññi leewi lu ñu war a leewi waaw daal di sangu waaw daal dugg nag ci armal gi wal bas nee na nga sol ridaan làmbaay wa usratan ak tërëxlaay naax lay ni ak ñaari dàll bu ko defee nag boo armalee nga nee na la woon dañ lay tere nga sol luñ ñëw loolu tax nag da ngay sol làmbaay loo xam da koy muur ci saw yaram rek ak tërëxlaay bu ko defee booy sol ñaari daal ngay sol mooy daali carax waaw waaye doon nag mën a sol ay bot ak yu demee noonu déedéet yooyu dañ la koy tere waaw ci góor waaw boo armalee rek kon da ngay sensé sa col sol seen kii yooyu ñuy
lamaso lépp lu ñaw rek dañ la koy tere mbaxana ak yooyu yépp wastashib na nga àndaa rek alhadiya hadiyuma bu ko defee it nee na foofee ngay waajale nag sam addiyu waaw wa rakaatayni mu ne ak ñaari rakka bil kaafiruuna ci jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun summal ixlaasu topp ixlaas huma ñoom ñaar maanaam dafay amee war a kaatay di ñaari raka huma ñoom ñaar bil kaafiruuna nekk nañ ci kaafiruun summa bil ixlaas topp ci ixlaas nee na bu ko defee nag nga julli ñaari raka yi nag nee na rakka bu njëkk ba danga tey jàng gannaaw fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun rakka bu ñaareel ba gannaaw fatiha suuratul ixlaas qul huwallaahu ahad fa in rakibta neem war nga aw masayta wala nga dox ahrima na nga armale bi niyetin ànd ak yéene tashabu joj dana ànd ak xawlun wax aw xamalun wala jëf mu ne boo armalee nag armal moom mooy yéene ji rek waaw yéene aj yéene aj nag moom dafa am ñetti façon ndax benn nga yéene ifraat wala nga yéene li ñuy wax tamattu wala nga yéene li ñuy wax qiraan ifraat nag wax nañ ne moom maanaam ifraat wax nañ ne moom moo gën mooy nga yéene aj rek boo ko defee boo paree daal di def sa umra de ci masab Maalik moom loolu moo gën nga boo yéene moom nga yéene aj rek nee na nag armal moom day ànd ak luy firndeel ne armal nga ci wax wala jëf waaw moo tax mu nekk machine mel ni ki dox aw talbiyatun wala wax labbayka waaw mimma ca la nga xam ne ittasal jokk na wala moom mimma bokk ca la nga xam ne ittasal jokk na waaw boo armalee rek ñu commencé nag di wax labbayka dañu commencé di wax labbayka labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka innal hamda wan ni'mata wal mulka la sharika lak ñu bëri na ay waxin waaye wow moom moo ci gën a siiw boo armalee rek da ngay commencé di wax loolu yi waxoon nañ na it armal day topp ci ñaar rakka maanaam ñaar rakka yi ngay julli ñaar rakka yële ñu fàttali ne bu dee waxtu ngay armal daa nekk waxtu dagana naafila ci ngay julli ñaar rakka yooyu bu dee ne waxtu dëgganuta naafila moom bu boobaa doo julli ñaar rakka yooyu da ngay bàyyi ba waxtu dagana naafila nga doog a julli ñaar rakka ya boo armalee rek armal ga moom la koy firndeel na nekk wax wala jëf li ci gën a ràññi ko moom mooy nga commencé wax labbayka waaw boo yéenee aj gi rek moo xam ifraat nga yéene wala tamattu nga yéene waaw wala danga yéene lënkale ñaar yëpp boo ci mën di yéene rek boo yéene maanaam boo armalee mu yéene ji da ngay commencé nag di wax labbayka jooji moom nga koy wax di ko wax di ko wax di ko wax ba ba ngay dem màkk ba ba ngay àgg màkk xam naa leeral nañ li ñuy wax ifraat mooy nga yéenee aj rek waaw maanaam aj rek laa yéene bu ko defee nag
bu ma ajee ba pare ñu sunnaal ci man ma umra waaw man damay aj ba pare defee doo ko def umra ja dañ koy sunnaal rek maanaa kon day aj bu ajee ba pare doo ko umra waaw waaye bu yéene daal mën naa yéene aj rek nga xam ne aj rek la yéene bu ko defee nag li ñuy wax mën naa yéene umra bu paree nag daal cay toftal aj loolu mooy li ñuy wax tamato nga xam ne dafa yéene umra bu umra nag bàyyi ba aj jot waaw mu daal di aj bu dee xiraan nag moom mooy nga lënkale ñoom ñaar ñëpp yéene aj geeg umra ji waaye nag képp ku dëkkul màkk waaye loolu maanaam am na yoo sax day guddal waaye képp ku dëkkul màkk rek maanaam bu dee da ngaa def xiraan wala nga def tamattu deret dana lay war bu ko defee nag mu ne wa jaddidan xaar na nga ko yeesal moom labbayka kullama tajaddadat saa yu yeesee xaalun mbir waaw nee na xam nga bi nga armalee rek dana la commencé di wax labbayka saa yu demee ba labbayka jooju dara dagg ko benn nga gis koo xamante ne ngeen di waxtaan wala yu demee noonu dégg nga wala ngay am looy def dagg ko boo saa yoo paree ca loola rek na nga commencé waat delluwaat ca labbayka ja maanaam daal saa yoo amee ngànt ba dagg ko it saa yoo paree ca loolee nga doon def noonu na nga commencé waat labbayka waaw ak moo tax mu ne wa in sallayta ak neem julli nga waaw tey par exemple booy wax labbayka ba julli jot waaw labbayka joojee da nga koy dagg waaw wala yeneen yooy def da nga koy dagg waaye boo ko daggee nag boo la ngay def boo paree da ngay delluwaat ca labbayka joojee kon daal waxagul na la ne la maanaa armal dafa bokkoon ca ponki aj màkka yi bu ko defee nag dafa am ay sunna yu ca aju woon muy sangu ak sol làmbaay lee moo waxoon ak tërëxlaay la ak ñaari dàll ci futteeku ci lépp luñ ñëw rek bu ko defee julli ñaar rakka ak wax labbayka loolu day ñeenti sunna yoo xam ne dafa aju ci armal moom la wax ne sangu gi moom waxtasil sol làmbaay ak tëraxlaay ñaari dàll mooy futteeku ci lu ñuy ñëw julli ñaar rakka mooy yim ne danga ci jàng kaafiroon ak lixlaas bu ko defee it wax labbayka kon ñeenti sunna yooyu moo aju ci armal summa in danat topp neem jege na nag makkata makka faxtasil na nga sangu bisi tuwaa ca bërëb ba ñuy wax di tuwaa ca bërëb ba ñuy wax di tuwaa bilaa dalkin ci lu ragg waaw summa in danat ji dafa ànd ak lii nii moo tax ca bayit wale la bokkoon waaye dafa ànd ak lii moo tax xam naa mu ber ko nii boo demee ba jege màkk nag ba war a dugg màkka na nga maanaam foo boo tolloog fa ñuy wax zitoa nee na nga sangu waaye càngaay la nag
maanaam doo ragg doo bomb waaw da ngay xëppoo rek li wala fi naan xëppoo waaw maanaam jël sa ndox mi rek sotti ko ci sa kaw rombale say loxo ca kaw cër ya noona waaye nag doo ko ragg doo bomb ñuy wax moom la ñoo xëppoo rek bu ko defee waddu xulan na nga dugg màkka nag min kada saniya ca fa ñuy wax kada saniya waaw bu ko defee nag boo jógee ca loolay nag nga daal di dugg màkka mooy te jaare ko ca bunt ba ñuy wax kada saniya kon ba nga tolleeg zituwaa rek nga xam ne dugg koo màkka foofa ngay sangoo cangaay loo xam ne nee na amut ragg waaw daal di dugg màkka nag boo koy dugg nee na nga jaare ko ca bunt ba ñuy wax kada saniya bu dee mën naa nekk kon jóge na ca armal bi nga armalee yaa ngi commencé wax labbayka di ñëw ba ci màkka ba ni nga duggee màkka ak li nga war a def avant ngay dugg màkka ak booy dugg màkka naka nga war a duggee màkka kon loolu leeral na ko ida wasalta nem yegg si nga lil buyooti ñeel kër ya fatruka na nga bàyyi talbiyatan wax labbayka wa kulla soxlin ak bépp soxla waslukan te nga soobu lil bayti ñeel néeg ba muy kaaba ga min baabi salaami dugge ko ca bunt ba ñuy wax baabu salaam wastalim te nga foon alxajara doj wa al aswad waaye ji ñuul moom la ñuy wax alxajaru aswad kabbir na nga kàbbar wa atim te nga mottali sabata aswaatin juróomi wër bii ci moom waqad yasara te mbir moom càmmooñu na moom néeg ba wa kabbirante nga kàbbar mu kabbirante aji foon daakal xajara woo wala doj muy xajaru aswad mat kon ñi ngi jégalu ci kii boobu daa daggoon téléphone bi yenn saa yi day tàng bu tàngee rek day dagg mu ne kon boo duggee màkka ci bunt ba ñuy wax kad saniya bu dee ne mën na ne bu defee nag boo yegsee ca dëkkuwaay boo demee ba yegsi foofa na nga bàyyi nag la bayka ja nga commencé woon a wax ca armal ja nga mu ne la woon dee ko wax mais ba dugg biir màkk nag nga bàyyi la bayka ak mboolem soxla yu demee noonu nag daal def itte jëpp nag ci dugg ca kaaba ga boo ñëwee màkk rek waaw daal di dëgmal jubali ca kaaba ga te nee na boo ko mënee duggee ca bunt ba ñuy wax baabu salaam nga jaare ko foofee duggee ko ca bunt boobee ñuy wax baabu salaam bu defee nag nee na nga daal di fóon alxajarul aswad waaw fóon yi nga daal di kàbbar bu ko defee nag foofu ngay tàmbalee nag wër kaaba gi da nga koy wër juróom-ñaari wër te nee na boo koy wër nag jëmmi kaaba gi day nekk sa côté càmmoñ waaw da lay féete càmmoñ comme ni nga gisee ñu di ko wër rek am na ay feles sax lu koy wone kon foofee nga taxaw daal di fóon xajarul aswad waaw daal di kàbbar foofa ngay tàmbalee nag boo wëree ba yegsiwaat foofa am nga benn yoon wëraat ba yegsiwaat foofa am nga ñaari yoon wëraat ba yegsiwaat foofa am nga ñetti yoon noonu ngay def ba mat juróom-ñaar muy set kon juróom-ñaari yoon nga koy wër waaye boo koy wër it kaaba gi da lay féete càmmoñ loolu mat naa bàyyi xel wa kabbiran na nga kàbbar mu qabbilan di aji foon zaakal xajara boo wale doj mataatu xaasihi saa yoo tolloog moom saa yoo demee ba tolloog doj woowu it muy xajarul aswad it waaw bu ko defee nga foon ko daal di kàbbar
saa yoo wëree ba toll ak moom rek waaw bu dee mën na nekk bu dee jàppandi na ndax léegi moom xam nga day xat-xataay boo xam ne yu bëree bëri niñ koy jàngale nii boo demee màkk yi doo ko mën a defee noona ndax xataay bi muy xat waaye boo ko fóonee yoonu njëkk wa rek baax na yi ci des boo ko mënta fóon it daan la wax na ngay def kasa niki nii la al yamani fa ñu wax rukunul yamani laakin na saa waaye kii nag moom billet di nekk na ca loxo ba xus na nga jàpp bayaan yi sama béral sama leeral nee na boo tolloo fa ñu wax rukunul yamani it moom it nga fóon ko waaye nag moom nee na danga koy fóonee loxo rek dangay jël sa loxo rek moom daal koy teg ca sa gémmiñ maanaam dangay teg sa loxo ca rukunul yamani waaw daal di jël sa loxo boobee nag daal teg ci sa gémmiñ daal di kàbbar mu ne illam tasil neem mënoo yegg lil xajar yi ba ca doj wa ilmas na nga laal bil yadi ca loxo ba wadaxante nga teg loxo ba alal fa bi ca gémmiñ ka wa kabbir te nga kàbbar taqtadi kon da nga xentu da nga roy waaw bu dee ne nag yàlla daa def yow mënoo yegg ba ca xajarul aswad waaw mënoo koo fóon daal waaw na nga fexe ba teg ca sa loxo rek waaw sa loxo boobee nag nga jël ko teg ci sa gémmiñ waaw nga jël sa loxo boobee daal teg ci sa gémmiñ bu dee ne mënoo koo fóon kon noonu nga koy def waaw daal di kàbbar saa yoo defee noonu rek saa yoo ko fóonee wala nga jël sa loxo teg ca doj wa daal teg ci sa gémmiñ waaw da ngay kàbbar nag mu ne war mul na nga ñunk salaasan ñetti yoon wam su te nga dox baxantu ci gannaaw ba arbaan ñeenti yoon xam nga dañ la woon da nga wër kaaba gi juróom-ñaari yoon sabaxtu aswaat ñett yu njëkk yi nag dañu bëgg nee na nga ñunk ko li ñuy wax ñunk maanaam doo daw doo dox mooy da ngay mel ni kuy daw rek waaw waaye du yegg ci daw nag waaw muy ñetti njëkk yi boo defee ñeenti wër yu mujj yi nag waaw nga dox ko waaw nga dox aw xeexan da nga tàbbal rakkaatay ne ñaar rakkaa xalfal maqaam yi ci gannaaw maqaama Ibrahim boo wëree kaaba gi ba pare nag nga daal di julli ñaar rakkaa fa toll maqaama Ibrahim bu ko defee ñaar rakkaa yooyu it sopp nañ ci nga jàng xul yaa al kaafiruun ca rakkaa bu njëkk ba gannaaw Fatiha jàng Lixlaas ca rakkaa bu ñaareel ba gannaaw Fatiha waddu te nga ñaan bi maaj si te ci lu la soob la dal multazam fa ñuy wax multazam boo defee nag nee na boo wëree kaaba gi ba pare nag nga taxaw fa ñuy wax maanaa multazam nga taxaw mën nga toog fi ñuy wax multazam nga xam moo nekk ci diggante bunt bi ak xajarul aswad waaw nga ñaan mboolem loo bëgg nag bi maaj si te ci lu la soob rek boo defee istalim na nga fóon alxajara doj wa al aswad weej ñuul baax du ca gannaaw ba bu ko defee nag nee na boo ñaanee ba pare nga daal di fóon doj wa doo ko génn nag dem ca Safa kon xam naa ñu tënkale bi nga armalee di wax labbayka ba yegg si Màkka ba dugg mu wax la na nga koy duggeek fa ngay jaar bu ko defee nag nee na boo duggee Màkka rek daal di wuti Kaaba ga boo demee nga duggee ca buntu ba ñuy wax baabu salaam daal di fóon xajarul aswad daal di kàbbar commencé nag wër Kaaba ga noonee nga koy wëre juróom-ñaari yoon moom Kaaba gi boo ko wëree juróom-ñaari yoon yooyee ñett yu njëkkee dañu bëgg nga ñunk ko bu defee ñeent ya nga dox ko boo paree nag nga daal di taxaw ca
fa tolloog maqaam Ibrahim nga julli fa ñaar rakka waaw taxaw nag ca multasam daal di ñaan la nga bëgg a ñaan bu ko defee nag nga doog a wutali safa moom lay wax ci gannaaw incha allah xam naa foofu la ñu taxaw bu ñu ñëwaatee kon tàmbale ci léegi safa kon mboolem lu aju ci kaaba gi moom wax na la ko waaw ñaata yoon nga ko war a wër noo koy wëreek yañ ca sopp ya nga ca war a def ci xajarul aswad baag fóon gaag na ngay wëre kaaba gi ci ñunku gaag daw ga ñaar rakkaa yi ngay julli ca maqam Ibrahima yëpp kon leeral na ko ci bayit yooyu kon incha allah bu ñëwaatee nag daal di dugg nag ci safa ak marwa ñu leeral ne moom aj màkka moom mën nga ko tënk ci juróom rek mooy armal ak wër kaaba gis nga ni mu ko tegalee sax boo wëree kaaba ba pare dem ci safa ak marwa jóge foofa fi ñuy wax wuquuf xarafa taxaw xarafa jóge fa musdalifa muna ak tawaaful ifaada man nga ne juróom-ñaar yooyu rek la waaw moom nag benn bu ne ci dana ci indi ya ca aju lépp incha allah kon ni mu indee wër kaaba la ca topp mooy waaw dox safa ak marwa parce que dox safa ak marwa moom toujours rek day ñëw ci gannaaw ak wër ñi taxaw foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.